What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Hey, bëgg ñëpp sama guy. You know what I'm saying? Before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. So guys, bëgg ñëpp short video, waaw bëgg ñëpp, you know what I'm saying? Omar Diop from Belgium, you know what I'm saying? Lord West, you know what I'm saying? From Italia, you know what I'm saying? Di ko may kii Mohamed Ali Ndaw sàcc sama xaalis YouTube de France dama la ko baal SPJ sama grand I got you ma bro Sonko Soldiers I got you bon tey sama gars yi la may mooy part 2 bi quoi la fois passée j'ai fait une vidéo sur Ama Baldé sur son probable combat et incontournable combat contre Modou Lo après gars yi mooy loolu récemment ma déggaat ne Ama delloo na combat wu dañ ko doon ndox mu Tapha Tine mu delloo avance bi quoi loolu nag ci laay ñëw quoi lu tax Ama delloo kii bi lamb ji combat boobu noonu je suis bien d'accord man avant dara di continuer damay d'accord ci loolu noonu li Ama Baldé def noonu xam nga dama ci d'accord parce que man lu ma mënul concevoir mooy Ama Baldé bëri Tapha Tine fan la ko jëmee en cet instant tee la amul fu mu ko jëmee Ama bu muy bëri Tapha Tine circonstance la choisir ko woon sax mais TNT moo leen boole ñu parce que Tapha Tine du mbër moo xam ne gars yi da ngay dem utal combat Tapha Tine yombul loolu tax Tapha Tine di lamba nii boo nekkul Balla Gaye doo ko jël xoolal ténor di si kaw kon moo si bëri Tapha Tine doo ma seen du Modou Lo Bombardier mu si bëree ba kan ba dama la si jël Balla Gaye moo ci xaw a génn Ama par ñoom ñëpp bu ñu dajoon Tapha Tine ay guy géeg yëpp parce que lan TNT moo leen boole parce que ñoom pas le choix tournoi la fa ngeen daje mënoo saaxe tu vois léegi ma ñëwaat si benn affaire bi ma ñëw mooy tey jii mënu ma concevoir tey jii Ama Baldé bëri Tapha Tine ba pare daan ko pour accéder si VIP mu franchir step boobu ba pare gars yi bëgg mu go back non qui n'avance pas recule parfois dans la vie il faut savoir faire des choix quoi tey jii année balance d'accord mais banque warul tax Jules Baldé bëgg force booy bi ne ko bëri lëg Jules Baldé force booy bi ne ko bëri lëg kii bëri lëg Tapha Tine jëmewu ko fen waroon na bëri moom passé na il a fait 2 défis ñaar ñi daa xeex ci arène bi Ama Baldé ñoom la bëreel Ama Baldé yi adversaire la am xam nga yéen adversaire Bombardier Gris Bordeaux Modou Lo 3 yooyu mënu si la ci te bu Sénégalais yi amoon choix pour mu bëre mais Ama Baldé Modou Lo moo leen di gënal parce que Ama Baldé Bombardier du jaay Bombardier amul ñaari kaar mbuur amul ñaari kaar Gris Bordeaux il a 40 ans li mu dem retraite Ama Baldé Modou Lo ngay tëgg affiche yi mën a ñëw côté show sponsor ak lépp bayri loolu leen soxla dégg naa li ñu ko laa mu ngi koy dox mais loolu mooy combat bi mais Ama Baldé loolu mu dem di jaay Tapha Tine même pour 130 millions bu diilee Tapha Tine parce que pour 130 millions dina ko yàqal 200 millions plus tard te loolu xam nga lu koy wane tey jii da ngay xool benn Moussa Wagué mu signé Barça pour 200 millions pour lan essuyer banc Barça jël la si teg la si réew bi après abal la Everton comme ay Lucas Digne parce que tu fais un mauvais choix soit xiif maanaam contrat bu ñu lay tegal tey benn 200 millions la bu la yàq benn 100 millions bu la yàqal 300 millions après Ama Baldé tey bu bëri Tapha Tine risque yi dafa bëri bu ko Tapha Tine daanee tey jii si ay rëg lay dellu ak ay Moussa Ndoye parce que reculé te nekk na VIP ba pare il a fait ses preuves amul te leneen la muy wane Modou Lo moo war a humilité may booy bi xaalis bañ a soxor loolu la Sénégalais yi soxla Ama Baldé Modou Lo c'est le remake Yékini Balla Gaye Yékini bu ñu bëri Balla Gaye bu ko neexoon nag jaaral ci ay Bombardier wala jaaral ci ay lii mais c'est un challenge ba pare peuple bi bëgg ko mais nekk roi des arènes nag yor sa scooter di es ñu lay xoolal kii nii Modou Lo Lac de Guiers neexul Modou Lo yooyu sax dañu see sonn ay Modou Lo Lac de Guiers Modou Lo Gris Bordeaux du 109 mais li ngeen def nii loolu mooy rey làmb ji may leen booy sens VIP ki ñu juddul rek doon ko dañ lay may sens nga accéder ci Ama li nga delloo avance bi j'en suis à 1000% d'accord parce que Tapha Tine jëmewu la fenn daan nga ko ba pare te bi ngay dajeeg moom sax du choix Tapha Tine boo gisee tey gars yi ñëwee ñu ko tournoi rek lay mën a boole Tapha Tine kenn du ko ñemee nag parce que 1m90 du dóor ay dóoram góor yàlla dëkkay dajeeg moom Ama Baldé dellu ci yéen ngeen bëgg a soxor bëgg si war mu dee mais yéen a soxor nag bu rek doomu jàmbur ji pare na foofu bu Tapha Tine daanee mu delluwaat de reculer lu mu ciy gagné non kenn avance pas recul Ama delloo avance bi nga xaar Modou Lo Gris Bordeaux Bombardier te Modou Lo ma la war a jël bu mu jël nga jël Bombardier Gris Bordeaux des sa plan carré ma ñu la àndal Jules Baldé banque mu tax ngay sacrifier booy bi sama gars yi loolu ma la ci loon maa ngi ñëwaat léegi wax ci Sonko ak assemblée sama gars yi képp la gis naa abonnement yi mi ngi yow quoi yéen ngi fi la may def yàlla bu ma def loolu may xeebee quoi jaam kese laa nag damay lire commentaire yi ñi may saay sama koy lire commentaire yi may jëriñ dama koy déglu yéen peut-être li may xam ngeen déglu ko essence la quoi ñu bañ a nekk ay barbare quoi man farlu ma benn mbër mais logique laay waxee quoi logique laay waxee tey jii lii nii bu fekkoon Modou Lo dal dama ciy waxal Modou Lo bu fekkoon kenn dama ciy wax parce que man dëgg ma tax a jóg damay wax tu vois ñoom ñëpp kenn jëndul ma sama yëre kenn jëndul ma sama reer tu vois donc maa leen di bëggee Ama Baldé nag li nga delloo affaire bi kontaan naa ci parce que yaa Tapha Tine actualité bi de yàgg Modou Lo mooy actualité au cas échéant jël Bombardier Gris Bordeaux sama gars yi bëggee naa la yéen ñëpp